Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. loolu moo tax Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane ni fragilité ci ngëm dafa am ba moom sax daf ko mujj dénk askan bi pour loolu ñu ciy bàyyi xel bañ rek ni ñoo nuroo ngëm waaye ñu tànn kenn ku ci nekk waaw la ci yéeme nag mooy ñoom duñ ko wax waaw parce que daani nit gëm na ndekete ngëmam tuuti la ngëm dañ koy organiser loolu la ñuy wax ngëm dañ koy organiser waaw te du sëriñ ba nga mbëkk miir ba kooku organiser woo ngëm ndax sa bopp bu tojee nga woo sëriñ bi ni ko ñaanal ma ci yaa ngi koy firnaal waaw ngëm dañ koy organiser waxin la wallahi organiser ngëm googu nag bu boobaa yow sa bopp di nga xam ni yow gëm nga lu ngay def gis nga ci gëm foo ko fekk pour mu xam ko mooy fu mu tëddee xolam day daal waaw gis nga ku gëm fu mu tëddee xolam day daal pour ku gëm xam ni moom gëm na fu mu tëddee rek xolam day daal waaw dara mënu ko teg fitna wala dara tiital ko wala dara jaaxal ko lu dul ni moom yëg na ngëmam te ngëmam seralul xolam waaw maanaam lu ko tiital lu ko jaaxal lu mu mënta doon rek ngëm ji mu am mooy dalal xol waaw daf koy xam maanaam ki gëm mën nañ ko indil àdduna problème ci guddi ga mais dafay xam ni ngëmam sauvé na ko bu yàgg laata fajar bi jàll waaw daf koy xam fekkee xamul nag ndax ngëm nga sauvé na ko wala sauvé kooku mooy ngëmam des na waaw xamul dëgg-dëgg lan la waaw moo tax yooyu seyxu tarbiya yi dañu ci farlu pour jàngale ko naatay Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar